Démarre. Ça va, man la grande vie. Ça va? Amna benn nouvelle bu ma lay wax quoi. Ma ngi ñëw Sénégal quoi. D'ici 3 jours. Mais nak bëgguma nga wax ko kenn. Jëm wara joxe lu bon exemple. Waaw. Dëgg la. Mais Assan. Li nga wax moom dama la ciy doli tuuti. Gis nga fii ci Europe gi amna fi Sénégalais yoo xamante ni si ñu ngi yàq deru Sénégalais. Grand bi di Koumba toog fi topp tubaab bi ba mu demee yegg foo gis xale bi rek fokk. Mais day tàkk. Mais léegi jamono ji moo changé quoi. Xam nga jamono ji moom moo di nañu gëm quoi. Ah ndaw si man de xawma ko li waaye wóor na ma ni bëggu ko. Fa mu bëggee la mu foo. Bu ñu ma présenté nii. Waaw. Badoole la quoi. Waaw. Parce que man je crois que tey man bu ma nekkee sa xarit. Ma ñëwee sa galle. Nga présenté ma sa jabar. Lu ma mënti def mooy jëm ko conseil jëm ko wax ay lu fi nekk. Boy ki lu mu wax dëgg la yow sa jabar du tuus. Amul yar amul tëgg. Lan ngeen bëgg ma def. Boy bi mu ngi jógee Sénégal léegi-léegi. Te yow xam ngeen ne ku jógee Sénégal actuellement am beneen idée lay yor ci Europe. Da ngeen bëgg ma fasee ko quoi. Ba mu jógee ci kooku demati ci keneen. Ah ma ne ko da ngay dem Sénégal mu wuti foofu ku ñu moo gën. Ndax ñun ñu ñun ñooy say kat. Moo tax bi ma téléphoné ne ma takk na nit ko ñu. Dama cee kontaan. Sama xol dafa sedd guy. Ma soxna si tur bi naka la di sax. Tur bi moom Fatou Sow la ñu koy wax madame Camara. Mais na dëgg la li nga wax. Say moom jigéen moom say rek. Mais day fekk tamit nit nga say ki nga bëgg. Ma dugg sa néeg. Dóor par moom benn ñaar. Ñetteel bi laa xaaj dama ne nii rek mu yóoxuma. Boo laalee affaire moom mu wax. Bàyyi. Yaa ngi dégg parce que moo ko moom yéenéw la ko nga jël ko mu yóbbu bàyyi ngir yàlla maa ngi lay ñaan buñ laal parfum jigéen yow mag bu toll nii nga parfum jigéen nga xeeñ génn ci mbedd bi di xeeñ jigéen ko moo tax affaire góor jigéen di yokku lesbienne di yokku. Yaa ngi dégg lii la ñuy waxati yéen jigéen moo di moo di ah yéen daal boo leen fi nekkee foog ne yéen a gën a yéen a suub ñeneen ñi. Du loolu nag du loolu sama Sénégal dee ma nekkoon Europe bii taxul may wax balantoo comme moo ma fi andi moom moo joxe xaalis wane ne dafa am andi ma fi yan moodu mooy la. Gaay dégalaan tàngal nga ma sax ba ma ñàkk yow xamoo ne mooy moodu. Loolu. Moodu moodu yi ñooy dog bu mu gàccee ca Sénégal gis nga bu moodu amul woon fii tey kon dañ koy créé. To myself, so if you see me out there with the bear and we fighting, nigga, then go help the bear. 'Cause I was raised up to show no fear. Waaye nag li ma lay ñaan mooy dama bëgg nga bàyyi ko mu dem. Bàyyi ko mu dem. Waaw. Loolu laa lay ñaan dama xam lu tax ma wax la ko. Waaw. Dëkk bii ñu nekk. Dafa nekk dëkk ak yoon. Te xale yi ak jigéen ñi ñoo ëpp trop. Mun na la créé. Yàq sa liggéey yàq sa àdduna te loolu dara jara ko ci àdduna. Bugguma lu nga waxoo ko Sénégal bu ma la doon ñaan lu nga waxoo ma bugguma la nga bàyyi sa papa wekk sama xaalal ba mu jeex tàkk yéen ñaar ngeen complot nga ñëw fii ngay bugguma ba ma bugguma balaa loolu nga ma koy wax et puis yow jël kon dina la xam a téye guddi bii di ñëw lay gënal neex waaw taka bu bon bi mais xoolal li nga ma takk biir de bii nga ñëw fii tey dinaa ko fay ba mu mat fekk affaire du gool nga may jëf dafa am doo doyal ko mais dinaa la xam maaj. Buenas tardes, policía local. ¿Tú mandes yo? Sí, dígame. Llamo porque mi marido me está maltratando. ¿Venía a ver de todo el coche? Sí. La calle Lorca, sí. Número 5. Es que me estaba pegando. Sí. Vale. Sí, es el número 5.